bi envoyé naa la ko teg ko waay son bi xoolal son bi allo envoyé naa la miniature bi xool ko. C'est bon ah lu baax baax na. nee nga woo ko ba am. man maa am lu ma ko woowee. bu ko yitib. ah. bu ko yitib. non bu ko lancé dañ ko war a gis. soo bi ñëw na. Gara maa ma tegal ma ne waay. teg ko doole rek Gara. damay bañ teg ko fi ñu naan ma. waa léegi yow Gara yow ku taayal nga yow. Dama. Allez, bismillah. Bienvenue, messieurs, dames. Quel plaisir, très heureux de vous retrouver sur les bu baptême bi demee ba ci guddi gi nag à partir de 21h 22h dina leen defal benn direct bu inédit pour mën leen accompagner tout au long wu baptême royal ak Aïssa Rassoul Gningue. Donc gis ngeen réseaux sociaux yi ni mu virale lool sénégalais yi ñu bëri doon ko préparé li nga xam ni moom moo ni waay Khalil waay rek Aziz Ndiaye la ak Ba Ndiaye. Donc tey jii sénégalais boo gis xolam neex na à travers ci réseaux sociaux yi à travers ci appels yi ñëpp a ngi doon saafonto. Vous étiez très nombreux di laajte est-ce que Diagne di nga ñu mayaat direct bi nga ñu mayoon ci mariage ki nga xam ni moom moo di Mama Ndiaye laajte ngeen ko message ngeen. Donc xam ngeen ni Diagne moom ay yëfam da koy coytu bu ma coytoo ni bëgg ngeen rek ma defal leen ko. Donc nous sommes en direct pour ànd ak yéen tout au long wu direct bi nga xam ni moom moo di baptême royal kii di Aïssa Rassoul Gningue ginnaaw bi mu amee doom bu góor gi nag dañu ko tuddee suñu patron. doom bi góor bi nag dañu ko tubbee quelqu'un boo xam ni il a su s'imposer ci milieu bi nga xam ne moom moo di milieu lutte ci milieu entrepreneuriat. Ba Ndiaye moom moo taxawal li nga xam ne moom moo di Albourakh Events jógee fa taxawal li nga xam ne moom moo di Albourakh Events TV ay xale yu mel ni Diagne ay xale yu mel ni ñoom Mansour ñoom Dabakh ñoom Naïm ñoom Weuz ak ñoom Assane ñëpp di fa daan seen doole di yóbbu seen kër. Donc Ba Ndiaye félicitations am nañ DG bu ndaw bu ko defee lu ñàkk nag yow kii nu mu tudd Mansour ay ñoom Balla Gaye maa ngi leen fii seet maa ngi fii seen ay ñoom Khalil ah fii seen naa fi ñëpp tey yow ma ne ko yow fii seen naa fi ñëpp tey yow ah seen naa fi ñëpp gis naa fi Balla Gaye gis fi Ndiogu Mbaye nga ne lan loolu yàq sa wax la de. ndeysaan waay Balla waaye kii Mansour kaay ma gis Khalil laa bëgg gis kaay Khalil moom rakk la ci Aziz rakk la ci Ba Ndiaye donc bokk ci famille bi Khalil maa ngi lay nuyu nous sommes en direct tey jii bi ñu defee ñu tuddee doom ji sa mag Ba Ndiaye dëkk bi yëpp di jubilé lan nga yëg yow. waaw di sant yàlla bu baax di sant Sénégal yëpp di ñaanal suñu papa yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana dina kawe di ñaanal suñu yaay ak suñu yaay fi nekk yëpp yàlla bàyyi leen fi dund ba si kanam ak kanam képp ku fi sa yaay des yàlla bàyyi def ba dund ay at ba si kanam ak sa baay ku mu fi des yàlla na yàlla bàyyi ñu ngi sant Sénégal yëpp parce que wootee ñu wusi la yombul di sant suñu mag bu baax a baax di sant suñu mag Masata ak Baye ak Aziz di leen sant bu baax ay mag la yoo xam ne bàyyiwuñ seen rakk benn yoon seen bët di xonk lépp suñu papa jógee ak ñun bi fi nekk yëpp ñu leen di sant bu baax ay mag yu baax lañ tey am sa doom tuddee ko sa rakk loolu mbégte la parce que c'est la famille kum ku ci tuddee woon rek du bett kenn rawatina Baye mi nga xam ne dafa bàyyi léppam topp Aziz bàyyi léppam comme ñun ni ko defalee comme ak ñeneen ni ko defalee
dañ si kontaan trop di ko wax xale bi ak bépp xale bu juddu yàlla na la fi yàlla bàyyi sàmm la aar la ba mu fekkee leen ba ñu fekkee lépp ñoom moom leen di yóbbu màkk di leen jàpp di leen wombat di leen dem fa neex. Fami Ndiaye lan mooy seen secret ba da ngeen am kilifa sànq waxtaan naa guy gi journaliste mu ni ma yéen ku soxla kenn ci kër gi da ngay woote ki la mag kooku mag ki ko mag woote ki ka mag kooku woo ba ki ngeen woo ki gën a nekk ci mag loolu lan la. parce que suñu papa loolu la ñu yaree suñu papa loolu la ñu mës a wax suñu papa xale bu mësaan tooñ mag sax mag bu mësaan tooñ xale sax du faral xale bi xanaa bu ngeen wéetee da lay wax ni la diw wala yéen ñaar mag bi danaan la yow kat yaa kii yaa ko tooñ boo léegi bu ko defal ni yar la noonu la am na xale boo bëggee gudd fan da ngay moytu mag da ngay moytu tooñ ñun nag loolu la ñu yere suñu papa loolu la ñu yeree da ko ci sant bu baax di ko ñaanal di ko gën parce que lu ñu am tey si àdduna ginnaaw yàlla yonent bi moom la bu ñuy dégg si àdduna moom la suñu papa moo ñu liggéeyal moo ñuy tete moo ñu defal lépp si àdduna moo ñu sa papa xamul ko am xamul ko amul soo saa yoo ñëwee ba ko xoolee seen ñaari bëri bu ndayee rek mu ne la loo soxla kon nañ ko si sant di ko si gërëm yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana ak képp ku mu fa fekk. tey kontaan ngeen daal. waaw kontaan nañ trop vraiment kontaan nañ trop. mais Baye tourné ay xéwal de. waaw Baye tourné xéwal parce que dafa neex quoi dafa neex ki nga boo ko def tuddee la doom xam nga loolu dafa neex te rawatina mu doon sa mag kon nañ ko ci sant Aziz bu baax a baax di ko si gërëm di sant ñëpp di sant Aziz Babacar Masara Ahmed Abdoulaye Modou Mbengue Badou Sora ñëpp di sant ñëpp daal di kontaan ci famille bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ak ñi fi teew ñëpp ñi fi ñëw ñëpp tey képp ku fi ñëw tey si tudd bi yàlla nekk ay tànk tiyaaba yàlla la ko sunu borom fay kontaan nañ trop vraiment kontaan nañ trop. allez kontaan na jërëjëf. jaajëf merci beaucoup messieurs dames c'était Khalil Alé Ndiaye le petit frère de Baye Ndiaye ak nous sommes en direct depuis fi nga xam ni moom moo di Almadies di préparer li nga xam ni moom moo di xew bi mag bi yéen a ngi ko doon waxtaanee si réseaux sociaux yi doon ko waxtaanee ci li nga xam ni moom moo di télévision yi gis naa sax yenn rajo yi doon def lu mel ni luy jàllale publicité bi donc Aziz ak Fami Ndiaye ñoom ñoo toll noonu Aïssa Rasoul moom it moo toll noonu donc ñu préparer wu rek pour won leen benn direct bu inédit ce soir messieurs dames vous allez découvrir beneen xeetu ngénte parce que dañoo def benn chapiteau boo xam ni dañoo prévoir recevoir l'un des meilleurs artistes du moment Sidi Diop mais aussi actuellement sur scène xam ngeen ni kii def prestation bi inédit bi moom mooy sunu yaay jooju nga xam ne moom moo di Kiné Lam une très belle voix de la musique sénégalaise une grande voix une grande diva donc moom moo nekk noonu ci live bi di assurer li nga xam ne moom moo di direct bi Mame Ndiaye Savon mooy ñëw noonu kaay Mame Ndiaye Savon mooy ñëw noonu yaay maam moo yegg si nii kaay maam yaa ngi direct Albourakh TV maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax a baax. mais sa sañ lan la maam. kontaan bis bi sunu papa moo xewle dañuy ngénte sunu rakk. nga déplacé wu def say or def sañse ñëw xam ni fii tey bésu sañse la. waaw xam nga bis bi tey bisu gaynde yi la tey gaynde yu mag yëpp dañuy génn macha allah ñu kontaan bu baax a baax. bonne soirée kon ma. kontaan na yaa ko fa am Mame Ndiaye Savon moo nekk noonu donc ni ñu koy gisee noonu muy doog a yegg si moom Mame Ndiaye Savon l'influenceur la vendeuse très connue sur Mame Ndiaye Savon Balla Gaye moo koy nuyu noonu moo koy dalal. yaa ngi ci jàmm. Balla Gaye mooy dalal noonu Mame Ndiaye. mi ngi noonu Mansour Balla Gaye moo dalal Mame Ndiaye. Mansour ayca ñu continuer liggéey yu ba léegi taxaw ci chapiteau bi. célébrité bu ñëw Mansour ñu jël leen Mame Ndiaye Savon moo ñëw noonu def ay oram def ci si bu cher ah xam naa li ma ci naqari mooy xale yi dinañ ne ma jànnaar Mame Ndiaye la sol xamuma bilaay